en wolof ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di fas yéene dellu si waat ak yéen tey ci benn secret boo xam ne njëriñ lu am solo la, njëriñ lu yaatu lool ji njëriñ loo xam ne ñu ngi koy toxalee ci suuratul fatiha bi nga xamee ne mooy ummul kitab. xam ngeen ne saar woowu làmboo ay ngëneel yu bari la, te nag ñu fas yéene ñoo yéen ci ay njëriñ yu yaatu lool incha allahu taala. la ci njëkk mooy képp koo xamante ni bind na alhamdulillahi rabbil alamin, baat boobu rek wala baat yooyu rek ku ko bind bésu dimanche juróom-ñett fukki yoon maanaam 80 fois mu sangoo ko ci bés bi wala mu takk ko ci bés bi incha allahu taala, wala mu naan ko, yàlla sunu borom tabaraka wa taala dina ko defal wërsëg bu yaatu lool, dana ko yombalal mboolem lu jafe woon, te dana ko def mu bokk ci woy woomal yi incha allahu taala. dana ko defal tedd nga defal ko yiw bu bëri. képp koo xam ne bind na arrahmaanir rahiim bisu altini juróom-ñeent fukki yoon maanaam 90 fois te bu noppee mu naan ko, yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dana ko yërëm àdduna ak àllaaxira. képp ku bind maliki yawmi diin bésu talaata ginnaaw bu mu jullee suba ba noppi ma bind ko téeméeri yoon incha allahu taala, bu ko sëlmoo wala mu raxas si xar kanamam wala mu sangoo ko ci waxtu yooyu, suñu borom dana ko yaatalal wërsëgam bu yaatu lool àdduna ak àllaaxira. suñu borom dana ko defal wërsëg bu yaatu lool àdduna ak àllaaxira, defal ko itam mu nekk koo xamante ni nit ñi danañ ko sopp lool daal macha allah. ku bind iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin téeméeri yoon bésu àllarba ginnaaw bu mu julee suba ba noppi mu sangoo ko wala mu takk ko wala mu naan ko, yàlla dina ko defal wërsëg bu yaatu lool àdduna ak àllaaxira. lépp lu mu bëgg suñu borom tabaaraka wa taala dina ko defal, te dina ko defal barke. ihdina siraatal mustaqim ku ko bind téeméeri yoon bésu alxamis mu sangoo ko wala mu naan ko wala mu takk ko, suñu borom dina ko defal wërsëg bu yaatu lool incha allahu taala, te dina ko defal xol bu leer, waaye itam dana ko defal ndimbalam, dina am ndimbalu suñu borom, yàlla dina ko yombalal mboolem lu jafe woon daal incha allahu taala. bu fekkoon koo xamante ne jinni da koo sadd buñ ko joxee dina dellu si waat ak xelam fi saasa incha allah. ku ko takkal wala ku ko naan te yàlla dogal nga nekk jigéen ju taxaw booy sàkku am doom, yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dana la may ak njaboot incha allahu taala. ku bind doom ju góor ju baax, ku bind siraatal lazina an'amta alayhim bésu àjji moom téeméeri yoon mu takk ko, yàlla dina ko defal wërsëg bu yaatu lool ci këram, dana ko defal njaboot bu barke incha allahu taala. maanaam yàlla dina ko defal wërsëg bu yaatu lool, dana ko defal ndimbal ci këram, defal ko wërsëg bu yaatu lool incha allahu taala. lépp lu mu bëgg suñu borom tabaaraka wa taala dana ko defal àdduna ak àllaaxira, te yàlla dina ko saafaraan mboolem tawatu faatu yi. ghayril maghdubi alayhim wala daalliina amin ku ko bind bésu samedi téeméeri yoon ginnaaw nga bind ko ci waxtu wi jant bi di fenk, bésu samedi nga bind ko téeméeri yoon, yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dina ko fegal mboolem ay yi, mboolem mbir yu ñaaw yi suñu borom tabaaraka wa taala dina ko fegal àdduna ak àllaaxira. li moo nekkoon tey secret bi ñu leen indi woon, mu nekk secret bu am solo loolu ñu taxalee ko ci suratul fatiha. ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, di leen ñaan ngeen aimé vidéo bi te partagé ko, te di leen jox dig daje ba ëllëg.